yonentibi sallallahu alayhi wa sallam neena kullul muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Yonentibi sallallahu alayhi wa sallam neena julit bi daal leppam dafa haram. Neena deretam dafa haram ñu tuur ko, ab deram dafa haram ñu yàq ko, alalam dafa haram kenn di ko nax di jël, wala nga di ko daan di jël, wala nga koy jël ci appel doole. Bokk yi mbir yi nga xam ni suñu borom wax na ko nag yépp mata bàyyi xel, waaye bokk na ci ab der. Te ki derum nit loo xam ni feeg muy dund ñu di ko xoole, wala ñu di ko xeebe, wala ñu di ko jàppe. Te bokki loolu bari na lool lu muy am. Waa, nit koo xam ni day jekki-jekki làmbatu rek wax loo xam ni àddina bépp mën nañ ko daal di gëm, wala mu njortu rek wax loo xam ni àddina bépp dañ koy daal di gëm. Te loola du tege ci dara lu dul ñaaw njort. Ñaaw njort danay waral nit waxal nit loo xam ne man na faa jóge li ñuy wax nangi fawo mu def ko, mooy jóge fa gental am réewam, wala mu gental ab dëkkam. Fekk wax ju ñu teg ci kawam la joo xam ni saxul, wala nag ñaaw njort mën na koo jur. Wala suñu borom waxoon ni wajtanibu kahiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismun wa la tajazzazu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan. Kon laay ji di tere jëw ma nga doore ca wax ni na ngeen wattandiku, yéen nit ñi yéen ñi gëm yàlla na ngeen wattandiku ak ñaaw njort. Ndax ñaaw njort kat lenn si ñaaw njort yi bàkkaar rek lay jur, mooy wax loo xamut. Doog a tere nag jëw wax nag jëw la miy nuróol. Sayyidatuna Aisha dégg ngeen xishaam bu siiw ba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu toogeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am jigéen ju génn ak colam, mu ni moom de rafet na waaye mbiccam yi diriku rek ko yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàpp ca put ga téye ko ni ko loojul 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 ba muy ñett yoon dogi ndawal di rot. Mu ni ko dog yi de boo ko wanaasu woon ba mu seey ci sa biir bi duma mën a dox sa diggante sa war a ëllëg. Taxol leen wax jooju ni mu woyefe nit ko solo rek nga ni colam gi nangam ko yàq. Waaw, te sëriñ bi yi mu koy nettali ci Jawharu Nafis dafa wax ne yonentu saa salaam da caa teg ni ko lii kat bu jàlloon li may doon doon sa borom kër ak li may am amu cër ci yàlla duma mën a dox sa diggante dem sawara. Bu fekkee ni wanaasu nga dogi ndawal yi nga xam ne mi ngi tukkee ci bàkkaarab wax jii nga wax ci sa mbokkum jullit. Loolu bokk yi mat naa bàyyi xel lool. Moo tax sëriñ bi wax naan wala tufiduha alal jalili nisbatuha thamma ala rasuli. Waaw, askane gañ koy askane le ni soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, kon du tee mu dajeeg mbugalu suñu borom. Waaye ci suturas yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko looju loo mu looju dogi ndawali rot. Bokk yi ay wax lu mat a bàyyi xel la. Nit ki de yi bu toogee di wax ci mbokkum nitam war naa bàyyi xel yi le mbir. Waaye li suñu borom wax ni maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul jenn wax juy rote ci aw làmmañ lu dul wax jooju ka koy rotal na xam ni fa mu nekk raqib ak atid ña nga fa. Waaw, ay malayka yu gaaw yu ñëw yoo xam ni dara du leen rëcc ci jëfi jaam bi wala waxi jaam bi.
kon képp ko xamné yaa ngi bëgg yëkëti sa kaddu nga xamné kaddu yi nga bëgg yëkëti ay jëm yu dégg ndigal ña nga fa yow di ko bind. Bokk yi rafet na ci julit bu nekk ngay dàqal sa mbokkum julit, sa mbokk nga di ko dàqal ay tuuma, nga di ko raxasal ab deram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni man radd an irdi axihi raddallahu an wajhihi naara yowma alqiyamati. Raddallahu an wajhihi naara yowma alqiyama. Nee na képp koo xam ni teg nañ ci deru sa mbokk lu dul noona, nga teggi ko, dàqal ko ko, soril ko ko, yow day sa xar kanam nga du gis sawara ëllëg, sa xar kanam nga gis sawara ëllëg. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iyyakum wal ghibata fa inna al ghibata asadd min as-sina. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ci ngeen wattandiku ab jëw, ndax nee na jëw day moo gën a tar bakkaar, moo gën a rëy bakkaar njaalo ci faaxise yi la bokk. Innahu faaxisatan, suñ borom nee na njaalo faaxisa la, ñaawtifu mag a mag la. Waaye yonam saa salam nee na li njaalo rëy rëy nag nee na jëw a ko gën a rëy. Ma ni ina rajula xad yasni wa yatuubu fa yatuubu llahu alayhi. Ma ni nit dana njaalo dal di tuubal yàlla, yàlla jéggal ko. Waaw, mu ni wa inna saaxiba alxibati laa yaxfiru llahu taala lahu xatta yaxfira lahu saaxibuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëw moom faw ka nga jëw ngay jéggalu mu jéggal la. Ka nga jëw daal ngay dem ni ko baal ma, man kat mosu naa laa wax nangam, mosu naa laa wax nangam, bu ko defee mu jéggalal la boppam. Loolu nag kon ñu bàyyi xel ne bakkaar yi ci gën a diis mooy bakkaar bi nga xam ni jaam bi la koy def ci digganteem ak moroom jaam. Ñu bàyyi xel ni jëw bokk na ci liy tax ñu taflis nit ëllëg, mooy ñu sisir ko. Mooy nit koo xam ne dafa daas aw làmmañam rek ci nit ñi, lu ko neex mu wax ko nit ñi, lu ko neex mu tuumaal ko nit ñi. Ma ngay julli nag, ma ngay woor nag, ma ngay natt azaka nag, ma ngay wax lu baax nee naay, waaye teewul daal ma ngay jëw, ma ngay yàq deri nit ñi, ma ngay teg lu ñaaw ci deri nit ñi. Kooka de suñ borom dana ko indi ëllëg yowmal qiyam, mu yenu yen bu diis ak yuu ba ñëpp di ko ñee, ñëpp di ko ñee naan diw lim andi ci mbaax. Ni tuuti ña mu tuumaaloon, ña mu jëwoon, ña mu xasoon, ñëpp ñëw, kenn ku ne di jël ay xàqam, ku ne di jëli xàqam, ku ne di jëli xàqam, ña mu lekkan seen alal, ña mu dóoroon, kenn ku ci nekk ñëw ni ko sama xàq. Ñuy jël xàq yi di jël xàq yi di jël xàq yi ba ndab la defan aw yoom day dal di jeex takk. Waaye bakkaar yi jëw yaag yu fen yaag yu tuuma yaag yépp dal di fay des. Suñ borom dal di ni kon nag nañu fa bakkaar yi ñële jóor ko, ñu di ko jóor seen i bakkaar, ndax tooñ ngëm leen tooñ te amatul lu mu leen jox. Ñu fa muy sipil ñooña nag seen i bakkaar, disciple ñooña seen i bakkaar, disciple ñooña seen i bakkaar, disciple ñooña seen i bakkaar, ba mujj ndab la mu yenu woon ci diisaay yu ndab la day daal di mujj
dis gan ci ay togn dis gan ci ay bakar ci Allah ko koy tek moy das aw lamagnam ci waxal nit ñu luddul deug di len jëw di yaq seeni der di yaq seenu askan di tek ay tuuma ci seen kaw loola lu mëna nek la bu ko defé nak kon nañu watandiku jëw waye nañu watandiku itam di far ab jëwkat far ko nak moy muy wax nga diko deglu waxuma nak nga diko deggal lol dal mom lo mata maytu la dafa am borom xam xam bu wax ni wa sam'uka sun'an sama'il khana ka sawni lisani 'an an-nutqi bihi afni sa nopi dang koy ñangal ci baña deglu ay tiaxan baña deglu ay wor baña deglu wax ju ñaaw ni nga xamé ni ñangal nga saw lamagne ba do ci wax nak sunu non ginaaw ñangal nga saw lamagne nak ba do ci wax dul deug do ci jëw do ci yaq der kon non nga wara def say nop waye waru wax ni man dal duma jëw waye ku jëw ma jël dedet fa innaka 'inda as-sama'i al-khana sariqun liqa'ilihi fantabih dañ wax ni bu fekke ni kat nita ngi jëw nga tok fa mom ti ko deglu waye neñu yene yi bokku bakar ba lolou mom luma ta xam la ndax bari wana kuy wax te la tax musawar ci wax dafa fekk ne dafa am ku fa tok diko deggal lo xam jojje yonnabi bi sallallahu alayhi wasallam netti na neena rombuna ay nit ci guddigi ko suñu borom yegale asamanam neena jëm yoy ñinga jël seen baram yi di xotti seen dënd ya ak seen xarkanam yi di ko gajji neena mu laaj sayyidina jibril ne ko ñi ñoy ñan mo ne ko haula allazina ya'kuluna luhuma an-nasi wa ya'quna fi a'radihim moy gaay nga xamni dal dañ dan lek yapi nit ñi ta moy liñ dan jow wa ya'quna fi a'radihim ñu nek ci seen dere rek di wax rek nek ci derum nit di wax yoy nak yu mata moytu la kon lolu moy tombu biñu tanon mu jëmon ci tahrimul ghibati wa sama'iha haram jew ak deglu jew ñaar yépp dañu haram kon yalla nañu yalla may deg ak top ja'alana allah min alladhina yastami'una alqawla fayatabi'una ahsana إن أريد إلى الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته